xoola yàlla ni moo waxe yàlla nee na bu doon am na koo xam ni tooñ jaadu na ci wàllam bu ko neexee mu tooñ yàlla nee na bu doon am ku mu jaadu ci wàllam man yàlla lay jaadu ma sañ a tooñ mu ne waaye man mi sañ a tooñ sax ma di leen yëgal ni duma tooñ kon nag bu ma ko sañul kon yéen taxul ñuy wax bu leen tooñ gis ngeen yii mooy poñet yi wax naa leen ko poñet mooy taal ngànj yi waaw mooy taal ngànj yi bu ngeen gisee toogaay bii nit bu ku ci toog ak xol bu sell mën nga fi liggéey yiw bu nga xam ni après atu yàlla boo toogoon sax mën naa am it du la wàññi dara waxin la parce que yi ngay boole moo tax tafakkuru saa xayrun min ibadati ñii ni sana ñii ni sittiina sana waaye même bu dee sana rek sax baax na benn heure xalaat ci sa boroom xam mooy kan xam nu mu toll nga xalaat ko walla ku ko xalaat jàng ko wax la ko ne ne léeg-léeg benn waxtu ba mën na ëpp yool atu yàlla boo nekk di ko jaamu kon nag bu la yàlla dimbalee nga boole yépp sa xol sell nga jaamu sa borom ci barab bi déglu kàddoom déglu kàddu yonentam kooku surtout ci bis bu mel ni foog naa ni xayraat kon nag fastabiqul xayraat waaw aynama takunu yati bikum allahu jamia yal nañ ko yàlla defal yal na yàlla raxas sunu xol def ko nuuram raxas sunu nopp def ko nuuram raxas sunu bët def ko nuuran raxas sunu cër yépp def ko nuuran min nuurihi rabbana yallahu yallahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu na ku ne jàng fatiha dafa am ñu bëgg a jël tariqa bi waaw kon nag ngeen may ñu ñaari minute rek ñu jox leen ko bu ñu paree ñu ñaan ñu daw balaa heure bi jot ok ngeen baal ma nag seen élément bi ñëwul tey c'est indépendant de ma volonté ok barakallah kenn rek la ok na ngeen def jom na ngeen def naka waa kër gi naka njaboot gi bismillah ok yow itam da nga koy jël waaw ñëwal nii ok ñëwal wattul ok tàllal na ñëw waaw wallaay ndeysaan barakallahu maa ngi leen waroon gis sax ñëwal nii ok ngeen jox leen charte yi dafa am benn communiqué bu ma leen doon jox dañu am sunu benn bés bu màgg ci ñun dafa am ay sunu bokk yu nekk ca Pikine gannaaw raay di def benn journée dimanche bi di ñëw tudde ko Seyid Cheikh Ahmed Tijani ñaanoon ma nag pour ma présider ko ba maa ngi foog ni bu ma yàlla defalee tawfiq mën naa am dimanche danaa fa dem
kon nag yéen bokk Moustarchid yi ah te sama collège père yi dafa am ñu ñaanoon pour ni rek nañu fexe ba mbokk Moustarchid yi yëg ko te teewe ko comme dimanche la nag te duma ci am cours ah kon nag xanaa ma yëgal leen ko Pikine gannaaw raay la incha allah sunu mbokk ñoom Abdoul Aziz Seck ak ñoom Mbacke Fall ñoo ko organisé incha allah tudde ko Seyid Cheikh Ahmed Tijani sunu kilifa bopp kon nag waxuma la bu ma dul woon ñëw sax kooku jaadu na yéen ñëpp ndax seen bés la rawatina ñun ñëpp Serigne Mansour itam waxoon na ni dana ñëw incha allah kon nag yaakaar naa ni loolu yar na sant dana ko yàlla mottali kon nag ngeen bàyyi ko xel dimanche incha allah waaw lu ngeen ci bëgg a xam ngeen coordonné ko ak ñoom Bada dinañ leen wax nu moo demee incha allah ñu jàng ko ne fatiha ak salaatu ala nabi ñu dugal ci sunu soxla ak soxla bépp jullit ku fi nekk ak ku fi nekkul yal na yàlla saafara jàngoro yal na yàlla faj aajo yal na yàlla dàq tiis yal na yàlla musal ci lépp luy lore yal na yàlla def yiwu biir ak yiwu biti jàmmu biir ak jàmmu biti incha allah nañu ko ñaan